ndeysaan ba taxoon waa asxaabu rasul nangu gi ñu nangu loolu moo leen taxoon noppalu du ñu ne yonent bi lu tax du ñu ne yonent bi nakamu du ñu ne yonent bi fu mu soxlawuñu ko lu mu jiitoo def rek valable na pour ñoom waaw parce que dañ ko xam waaw xam nga nit di nga ko xool xoolin bu nga xam ni bu ko yàlla yónniwul woon it nga naw ko waaw looloo taxoon yonent bi même bi wax yu ñëwagul nu bu wa ñëwagul ñu naan ko as-sadiqul amin mu ngi am ba tey koo xam ni bu ko yàlla joxul woon cërit mu toll na mu toll ca nit ña looloo tax bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ñuy koy toppandoo c'est très important xam li ñu yonent bi ak liñ ko toppandoo moo tax lu ñu dugal ci toppandoo rek mu bàyyi ko yonent bi lu ñu dugal ci toppandoo mu bàyyi ko waaye lu ñu dugal ci roy ko mu continuer ko moo tax bis mu jël jaaro or takk ci loxoom teg ca ay fan rek ku mu gis nga takk jaaro or mu dem summi ji ko ni dootuma ko sol ila abadil abad ah ya rasulallah dafa xaraam mu ni déet toppandoo baaxul parce que ñoom seen jaaro du nekk jaaro puukare jaaro xaqiiqa la dafay yenu seen personnalité ñu ngi koy donnante ba léegi parce que yëpp la boole waaw dafa boole ramzan nubuwa ak ramzal mulk ba ca Suleymaan maanaam am na koo xam ni nga bëgg ak nga bañ yëpp mooy ilimaan mooy buur